ألا يا رسول الله جئت معلقا عليك شؤون المنتمين وأشرح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di nuyu la xalif général de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le président d'Ansaruddin Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu fukk ak juróom-ñetteelu dars ci téere Ruuxul Adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan: fa laysa lil muridi gayru dal wali maa rasuli thumma mawlaahu al ali. The Tijan disciple has no other person above this holy, as well as the messenger of God and his Lord, the very high. Le disciple Tijan n'a aucune autre personne au-dessus de ce sang, ainsi que le messager de Dieu et son Seigneur le très haut. mbokk yi, Cheikh al Islam alxaaji Ibrahim Niass mu ne: fa laysa nekkut di ñeel lil muridi taalibe Tijaan bi gayru dal wali kudul waliyu bi te mooy Cheikhina Ahmad al Tijaani ma ar rasuli ànd ak yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, summa mawlaahu al ali teg ci boroomam ba di aji kawe. mbokk yi, saaxibul faydati ibrahimiya Barham ibnu Abdullah mu ne: taalibe Tijaan bi na xam ni dara nekkul di ko ñeel ku dul Cheikhina Ahmad al Tijaani, waaye itam ànd ak yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg ci nag boroomam bi nga xamante ne mooy aji kawe. mbokk yi, gis nañ foo xamante ne Mawlana Cheikh al Islam dafa ne Cheikhina Ahmad al Tijaani dafa ni: axbarani sayyid al wujudi sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan la manaaman qaala li anta min al aminina wa kullun man ra'aaka min al aminina in maata ala al iman. mu ne Cheikhina Ahmad al Tijaani dafa wax ni yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ko feeñu ci lu nekkut nelaw, da ko feeñu jaxran. mu ne ko yow Cheikhina Ahmad al Tijaani xamal ni yow kat bokk nga ci ñu texe ñi, waaye itam képp koo xamante ne gis na la rek bu dundee ba dee te mu dee ci gëm yàlla kooku itam dina texe. kon loolu rek day wane ni Cheikhina Ahmad al Tijaani tolloon na foo xamante ne nii la yàlla xam doy na, te fa la gën a toll ba tey nag itam dara changé wu ci. waaye itam Baay wax ñu ne yàlla dafa wax ci Alxuraan ni: walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasulu la wajadu llaha tawwaban rahima. aaya bi dafa ne doomu aadama yi bu ñu tooñee seen bopp ñi daal di ñëw ci yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ñu ñëwee ñi daal di tuub jéggalu yàlla, waaye itam yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga tuubal leen yàlla. bu ko defee rek moom yàlla dina leen jéggal, dinañ fekk yàlla daal di doon ki nga xamante ne nag mooy jéggal jaam, waaye itam mooy aji yërëm jaam. Mawlana Cheikh al Islam ñu gis fu mu bind moom itam mu ne: muhammadu yaa xayral aalamiina wasilati ataaka xadimun daariun yatashafau. mu ne yow yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xamante ne yaa gën ci mbindeef, yaay sama wasila, man Baay ñëw naa ci yow
man mi nga xamante ne maay sa liggéeykat man mi nga xamante ne maay sa mbëkk néeg ñëw naa ji aji toroxlul yàlla waaye itam di sàkku ci yow nga ràmmul ma yàlla kon da ngay gis ni baay mi ngi sàkku ràmmu ci yeneen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam bu jëm ci yàlla lii li muy leeral rek mooy la baay wax ci kaw ci dars bi njël tey ni taalibe tijaan bi amul kudul cheikhina ahmad tijaani ginnaaw cheikhina ahmad tijaani yàlla yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ginnaaw yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla bay aji kawe kon mbokk yi nañu xam ni lii daal lañu am ñi gën ci jàpp wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf